mbokk yi tey ñëw naa pour jox leen benn secret boo xam ne bu naturel la bu yomba def ku nekk mën nga ko def sa kër ndax jafewut mu nekk ne mbirum maam yi nga xam ne maam yi ñoo ko fi bàyyi ñu toll si jamono yoo xam ne nag lëndëm na métti na doy na war lool soo bëree ñu daanu si kaw soo bëriwul ñu bëree daanu si kaw kon nit ki war na fagaru ut lu koy dimbale lu lay aar si làmmiñ si bët si pexe noonu si defkati ñaawteef ak lépp luy lore raxas sa yaram ba mu set ba nga xam ne képp koo xam ne tey mu ngi lay cat wala dina làmmiñ wala bu la bëgg a yàqal moo xam sa liggéey wala sa sëy wala sa diggante ak ki nga bëgg wala say mbir bu ko defee kooku du am si yow ndam kon maa leen di digal ngeen def secret bi ndaxte jafewut te yomb na ngeen partage ko itam pour dimbali ñeneen nit yi nga xam ne ñu ngi bëgg a def yenn yi te duñu am occasion pour mën koo def kon yàlla rek mooy mën a aar yal na yàlla aar ñu sàmm ñu aar suñu njaboot sàmm suñu njaboot musal ñu su lépp lu lore dafa ñu jàmm ak teraanga ak tawféex pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbiru bopp moo xam si wàllu diggante la wala sa mbiru bopp mën nga ñu yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee nga wax ñu li nga bëgg ñu xool ñu ci mën a dimbalee waaw bon lii nga gis nag yëfu mag ñi la tey da nga wut sa benn leket ndaxte lii chaque weer mën nga ko utiliser benn yoon rek chaque weer dégg nga jafewut ndox ngay ut def sa tuuti xorom jël jàmpe bii nga xam ne mag ñi moom leen daan sangoo dégg nga jonj sa yaram ba mu set wecc balaa nga koy jonjoo nag nga ñaan li nga bëgg dégg nga te ndox mi si satala nga koy def bu tëb rek dem def si ndox rek benn noonu mais ndox mi satala lay jógee nga sotti ko si leket bi dégg nga jël tuuti xorom def si jël jàmpe bi nag ñaan li nga bëgg ba si dimanche nga koy utiliser ba si dimanche si guddi dégg nga jàpp ko jonj ñaan lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg nga ñaan ko si kàttanu yàlla incha allahu rabbi yàlla dana la dimbale aar la sàmm la musal la chaque weer nga di ko def benn yoon dégg nga nekk na loo xam ne yàgg naa ko defal ay nit yàgg naa ko liggéeyal ay nit te xam naa njëriñ gi si nekk waaw kon nag maa ngi leen di digal yow mi nga xam ne yaa may déglu def ko te nga partagé ko si biir secret bi am na yeneen secret yu mu si yor muy njàmpe bi ak leket gi rek waaye yooyu dana si ñëwaat ay yeneen jamono waaye bii moom dama ne woon tey dinaa ñëw tey pour waxtaan ko ak yéen pour jox leen ko ndax jamono yàqu na jamono jaxasoo na nit ñi doy nañ waar dégg nga te yenn saa yi mu nga di jànkoonteel ay mbir yoo xam ne doo xam daal naka la waaw kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla aar suñu njaboot dafa ñu jàmm ak tawféex lii jafewut lu yomb la moo tax tey mu ñëw tey pour jox leen ko ku nekk nag foo ne mën nga ko defal sa bopp waaw foo nekk mën nga ko defal sa bopp kon def leen ko ñu defal ko seen njaboot yi yàlla dafa ñu jàmm ak salaam ak teraanga ak tawféex aar ñu sàmm ñu mosuñu si lépp lu lore mosuñu si lépp lu lore ndax jamono ndaq yi na lool kon tey lii laa ñëwoon tey ne dinaa ko waxtaan ak yéen xam naa dañuy yem fii rek di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.